Mantova, Fédération des associations sénégalaises Mantova, nous avons voté. Fédération bi ba ñu liggéey ci papier dañu liggéey ci base base bi moy organiser yu melni pour conférence xam nga ay partie de calcio mais gis nañu li moy 3e édition bi 3e édition bi rek gis ngeen ko jarum ñu ko expliquer waaw li fi wara yépp mi ngi fi content nañu trop waaw après suñu joggé fi nak amna yenen perspective yo xamné mom lañu wara doxal après suñu paré nañ ci waxtaan Issa à part rencontre religieuse lan la fédération bi nek di teunk fu mu nek ni après 3 ans aussi gatna aussi ñu jëm xam à part ces rencontres religieuses mom lan dal la fédération commencé di nas waaw à part qui bi comme 3e édition bi buñ ko waxé comme bon 3 ans la won 3 ans yi digël nañ ci base bi franchement légui confiance bi am de xamanté nañu légui yi nga xamné président yi xamné mo nek alama yu wara liggéey moy waxon nañ lañ liggéey wa ciis ciis li liggéey moy so xolé majeure partie bi fi am ay proportion yu xamné joxon nañ ñuko lo won nañu tok finaliser ko moy li ñu xalé ñun ay étrangers lañu fi amna yu bëri yo xamné dañ koy soxlo supposons 730 mën nañ ko def mais li ñu mëna d'accord 730 ak loi yi nga xamné ñu koy génné té xam ngeen italien ni ñu changer loi ñom comme changer chemise ben la ci ñom té amna yo xamné yu bëri ñun maîtriser wuñ ko légui collaboration bu ñu def ak ciis nañ dem légui nañ fexé de telle sorte que li leen proposer moy association bu nek supposons chaque mois mën nañu dem via dana benen mois bi ñu dem castillon benen mois bi ñew fi lepp lo xamné ñun nañ ko soxla xamal ci association bi ñu waxtaan ci ñom ñu expliquer ñu lo xamné ñun tamit mën nañ ko taxal pour mëna doxal suñu nek way fi ci rew mi waaw Issa lama sa impression xalé yu ñu gis ni seen tari alcorane ñu def ni waaw lama sa impression ci lool ndax xalé fi lañ juddoo ndax fi lañ ko jàngé non franchement lool mom contane nañ stop xalé mom mën nañ né ñi doon tarif yëpp fii lañ juddoo suñ fi jóoroo tamit le groupement familial dañ ñu mais fii lañu jàngee exemple ñun ñi nga xam ne ñun ñi nekk Mantova fii waaw dañu yor ay oustaas yoo xam ne ñooy jàngal suñu xale yi waaw fu mu nekk ne vacances yi dañ doon ubbi ay daara boo xam ne chaque vacances xale yi ñu nekk fii dañ doon def collecter jël pulman yóbbu leen ñu jàngee comprendre nga am na yeneen instant yoo xam ne bëgg nañ benn kër boo xam ne kër religieux lay xam ne fii lay nekk fii si Mantova ñu ngi suy dox su ko defee vacances yi chaque vacances xale yi waxuma la vacances mais même su nekkul vacances supposons ñu jël samedi dimanche oustaas yaa ngi fi am nañ fa ay oustaas masha allah yoo xam ne mën nañu jàngal xale yi loolu daal dafa nekk loo xam ne ñun suñu priorité la ñun waaw suñu priorité wax nga affaire bu am solo mooy am na kër goo xam ne yaa ngi dox tànk bu jëm ko am fii à Mantova donc fa ngeen si toll en fait commencé ngeen ko commencé guleen ko wala ban loxo ngay tàllal la communauté sénégalaise pour bu fekkee mën nañ si am daal luñ si jàpp kaa ñu jàpp leen bu sowee bon kër gi Mantova lañ ko bëgg a def fii dañ ne kër Serigne Touba mais suñ ne kër l'islam la kër diine la ñi fi nekk ñëpp waaw parce que yu mel nii ñuy organiser fii comme fii salle bi dañ ko loué lépp lu ñu def loo xam ne ñoo ko moomal suñu bopp moo xam ne Mantova moo ko moom lépp lu ñu fay organiser ñu jàngal xale muy kii religieux yëpp mën nañ ko fa def ñu ngi si jox ay jéego nag gis nañu ay kër yoo xam ñu gis nañ ko mais waxtaan nañ ak banque bi tamit yëpp il faut ñu xool positionnement bi nu mu xam ne arrangé nañ mais ñu ngi siy dox moom ñu ngi siy dox te bëgg nañ tamit képp koo xam ne yaa ngi Mantova jàppal ñu si loolu lépp loo am ne mën nga ko def nga def ko si muy ñaan muy financement loo yor loo xam contribution boo mën a joxe rek ñun bañuñu dara waaw muy Mantova muy Brescia Verona képp koo xam ne dégg nga lii soo si mënee jàppal kër la boo xam ne kër suñu dabaa la kër diine lay doon kër l'islam lay doon pour waa Mantova yëpp waaw parce que loolu mosul am Mantova c' est la première fois mu am fi kon boog ñu ngi ñaan ne yàlla nañ yàlla dimbale ba lu ñu xam ne ñu taxawal ko fi waaw sa wax bi rafet na kon donc ñu ngi jox la ñu ngi tàllal loxo képp kuy sénégalais si kër gi nga xam ne da nga bëgg a taxaw fii si biir Mantova yàlla na ko yàlla sottil bokk
franchement c'est une télévision bi mom taxaway bi ngeen tax ñun ñep gis nañ ko ñun ñep ngi ci ñaan tamit mu jëm kanam mu melni télé yi nga xamni ñoo gëna am doolu ci aduna bi ak ci réew ñu ngi so ñaan bu baaxa baax parce que gis nañ taxaway depuis fédération ki bi mu commencé ba légui ñu tosse depuis biñuy préparé ki conférence ba légui publicité yépp jappal na ngeen yépp dal tek affaire couverture bi tam fi gis nañ ko franchement ñu ngi leen ñaanal yalla ñu yalla jappalé ba sen radio bi ak télé bi yalla yobou ko fo xamné xel xalatou ko wa ñu ngi leen gëreum di leen sant jërëngën jëf jëf wa kay mbokk xarit yi ñu ngi toujours fi à Mantova tay fédération des associations sénégalais de Mantova woté ñu dalal fi nak mbeng muy président des associations sénégalais ñu nek fi à Viadana mbeng tay ñu gis tay ngeen dalal fi sénégalais fi ci conférence bi ñu gis ay xalé ñu fi tari alcorane mu yéme lool xalé yi fi lañ juddou fi lañ yaro fi lañ maggé wala bok assalamu alaykum ñi ngi nuyu kenn ku ne trom ak santam dafa xalé yi fi lañ juddo liñ mëna wax seeni wajur ñi ngi fi amna ci ñinga xamne xeyna aussi sénégal lañ juddo mais téewul fi lañ yaro mais li ci am solo dal manam moy ne yoon wi liñ tek amna solo bax muy alcorane ji comme niñ ko waxe nonu machallah manam ñi nga xamne ño téewal diiné ji fi di nek ci waxtaan bi aussi seen yaram daw na ñom ci bopam wax nañ ko kon dañuy ñaan lolu jëm kanam ñi ñaan kep ku nga xamne aussi yaangi fi ak xalé bul faté alcorane ndax moy li nga xamné moy li jitu ci ñun moy li nga xamné mom lañu wara jitu ci kon xalé dañ kay war di jangal motax ñu bolé ci li nga xamné lepp luñu def ñun ñi dañ ci bolé xalé yi di leen jox ay neexal gis nañ ko ci tarbi inshallah waké mbeng ñu gis ni train mom moy 3ème édition xewon na Viadana xew Kassilione ñëwaat xew biir Mantova té 3ème édition bi nak ngeen ci liggéey na ngeen ko préparé ba am lu ci ay jaf jafé aussi wa non jafé jafé mom defena danaka mën nañu wax né jall nañ wala xeyna du ñak sax ci mbolo mais nak waxtaan dal lañu gëna def ce 3ème édition bobu nga wax nonu manam dafa motax ñu né nañ jallalé tout ci bilan ci bilan ci bi mais lool moy wax né ay waxtaan ay luñu bëgg def ming sun kanam lool li lepp manam moy né comme que ñett lañ won ñu def Viadana def Kassilione dik def Mantova dik def fi touti bilancio moy wax ne amna yenen yu nga xamne ñing ko bëgg def sa il faut ñu taxaw waxtaan ci motax dañ ne won su ñetti démé ba nopi comme pro su ko défé après ñu essayer gëna waxtaana défaat lu gëna am solo dal jëm ci kanam lool comme ni nga waxé ñett association ku nekk ayena légui fu mu nekk ni yeen perspective ngeen am pour la fédération yen liguey ngeen fassiyene sombu fu mu nek ni pour fédération bi à part les rencontres religieuses yo xamne mom dal lañu gis ni chaque année def ngeen ko wa lolu yep comme nima la waxe rek liñ fi jotta wax touti ci bilancio bi ak perspective bi fi ci table bi yoy première la rek mais téwul amna yenen yu nga xamne ci kanam suñ toge ba ci table bi gëna waxtaan parce que dañuy def aussi ni ñi defé ni xew religieuse bi tay mu nek Viadana non lañuy wéré aussi si gox bu ne dafa def ay réunion pour fédération bi ndax tay ji ñi ngi organiser conférence mais su jallé kenn ku ne dana déllu wat ci goxam déglu wat ay nitam ñu woté wat réunion confédération bi mo lay wax né kon amna luñ bëgg amna luñ ki mais loolu yëpp man fi mo koy teunk rek manam moy né waxtaan suñ waxtané ba xéli indi liñ indi ñu sék ko ségat rek jëm ci kanam inshallah waaw yow en tant que président en tant que njité fa mu nek la ngay tagok la communauté sénégalaise ñu tay wuyisi len wa ñi ngi len ni jaajeufal bu baaxa baax ndax li wote ñu wuyisi la dafa yombul wax deug yalla sa mais nak li ñu wote mën na wax ne ñi dikit mo seen yeuf la ndax ñetti association la kenn ku ne li nga xamne manam mo la war ci association manam soko defé rek lu melni day yomb man fofu lay gëna pousser nit ñi képp ku nga xamné bok nga ci association wala première sax damay wax né képp ku nga xamné sénégalais nga ak fo mëna nek ci italie djégel association yi nga bok ci di def lila war lolu moy mbolo moy dimbali nit ñi moy tax li ñu bëgg aussi am muy dimbalante kenn ku ne bëgg nga ko kenn ku ne su fekké né nga gëm nga bëgg nga di def lu bax sa lu bax dong mo ci am man lolu la gëm man wa kon damay ñaan rek ben membre bu ne ñu tuddé le sénégalais ak fo mëna bok demal ci association di def li nga war ak ñom su ko défé bolo yi melni amna
mëna am parce que bi ñett la woon ñu dem ba nga xamné légui nek na confédération mëna dem ba nga xamné ben lay doon mu gëna yaatu do laal lañ bëgg ci lenn ci lu nga xamné fim tollu ñi ngi ci dox aussi ci ñun ak ñi nga xamné ñoo nek ci dëkk bi manam lu melne walu liggéey nga xamné suñu né ap sénégalais fi ci biir dëkk bi liggéey la fi dik wut ci mais wut ci wu fi sax problème religieux bi ñuy wax ndax su fekkon loolu kon duñ ñëw sénégal kon loolu il faut ñu bolé ko ci waxtan ak syndicalist yi set nuñ ñu mëna jappalé ñun nit nuñ mëna doxalé ak ñom ñu xawl ko li nga xamné moy suñu intérêt ñu and ci ak ñom li nga xamné du suñu intérêt même su féké né aussi amna ci lu nga xamné du suñu intérêt mais ñomit dañuy woté lég légit lool dañ ci wara bayyi xel ñul de neeni wuy ci ñomit su ko défé xeyna mu gëna ratax digënde ñun ak ñom dal fof la yoxé OK Kibé Modou Mbeng présent association sénégalais bu fi Adana ñu contane lool dalonté ci Espoir Vision Bakay jërëjëf tay nga dal ñu fi ci Mantova association des sénégalais de Mantova organisé événement bo xamné fédération la légui tay lam moy sa impression tam bi yeen liggéey ngeen liggéey ba am lu ñoona ba jëf jëf ngeen amon ci liggéey bi assalamu alaykum ma ngi nuyu ñepp di contane ci télé bi ci téw bi ngeen fi téw yalla na yalla katanal leen ba ngeen am ci li ngeen bëgg wa am nañ ci jafé jafé am ñu ci jafé jafé ndax préparer mbolo dafa metti way nak dañuy sante rek lepp ci yoonu yalla la kon nak luñ ci mëna def rek duñ ko naw dal té duñ ko nu moko mëna waxé amuñu ci jafé jafé dal amuñu ci jafé jafé ñepp ñew nañ amass japp ci liggéey bi jigéen ñi vraiment ay jambar lañu goor ñi tamit depuis lor ñu ngi andax ñun ci liggéey bi bayyi wuñu dal sétane ñu contane nañ ñoo ngi wo suñu mbokk jigéen ñepp ñu ñew adhérer lool la bëggoon gëna wax ci la gënon bëgg préciser pour jigéen yi nga xamné ñi ngi nekk Mantova té bokku guñ ci association bi ma ngi leen di lancer ben appel bo xamanteni ñu dem adhérer wu ci association bu leen gëna jégué rek soit Mantova wala Viadana wala Castiglione wa wax bi nga wax té rafet na yow en tant que jigéen en tant que yaay wala en tant que sœur ñu gi fi ay xalé yo xamni fi lañu taral alcorane ban impression dal def mu nekk ni ah contane ci torop mu gën nu motiver rek ñu gëna samar suñu dom yi de gën leena tek ci suñu diiné té xamné fi dekkunu fi dañ fi alliance ba paré ñu gëna dal dafa motiver dal dama contane bima déggé xalé yi di tari alcorane bi dama contane torop contentement bo xamné ni mënuma ko exprimer dal lola kon tay yeen cadeau ngay taggo ak la comité sénégalais bi lay sétane fi ah di len soñar rek ne comme ay sénégalais lañ té ñun ñëpp ben lañu ñu gëna bolo gëna jappanté gëna dimbalanté suñu association bi yalla tek ci loxo ba liñ ci bëgg yalla défal ñu ci lu kawé suñu jott ci daraaje rasulillah sallallahu alayhi wasallam barké wéru koor bi ah président wax bi rafet na ñu sante la di la gëreum xamna nga xam touti timide sa mais voilà, ak émotion bi ak dara ma ngi ci préparation deug la ñu lay fekk ci leg ci salle bu sew yalla wa kay jeureu jeuf merci beaucoup mbokk té ñi ngi fi ngeen xamantene moy Mantova ñoo téwon fi nek ben conférence bo xamantene mom lañ organiser fi ci wéru koor bi ma ngi tok ak jank yu machallah ñom ñuko organiser won ma bay leen rek ñu nuyon tek yeen wax leen sen tour ñu wax ma tamit ni touru association tuddu soxna si na nga def ma ngi fi ça va ma ngi nuyé ñep sen tour sen sante ma ngi tuddu asu baye bon je fais partie des organisatrices comme salam alaykoum ma ngi leen nuyu ñepp seen tour ci seen sante ma nga tuddu Kanku Ndiaye ñu ngi bokk ci association Japo de Mantova légui ñoo resson organisation bi daal xam ngeen affaire yoy salam alaykoum ma ngi tuddu Ami Diop bokk ci association Japo Touba Mantova ma nekkoon responsabilité pour ñu organiser tek ndogu yek yoy non dal ma ngi tudd ndiemé mbaye ma ngi bok ci association bu jappo Mantova ta man tamit bok na ci bagage ma len doon laaj rek pour tay journée bi tay nan ngeen ko organiser ndax organisation bi metti na wala non metti wul dara de commencement def ça fait un mois yoy lañu gisante won ben jour dal commencé ku nekk dans l'équipe limu wara res dal mais ba nga ñëwé fi la ngay gis ni affaire yi yépp da fay changer du ni ngi ko organiser dal du démé nonu légui ku nekk da ngay xol nak suñu ñëwriñ bi mom mo ñu doon wax dem len fi ki len ni mais à la fin dal baxna dal xamnañ on a fait un très bon travail machallah et nangi gisé tay nit ñi ñu fi téwé machallah vraiment sañ tay rafet na lan mo mëna wax ci bëss bi tay ah bëss bi mom machallah comme niñ ko doon wajalé mom gis na né nit ñi wajal nañ ko sañ tay rafet na machallah té ñun dal ñi ngi ñaan dal
bis bu sa ngen nek ay xalé jigen la yandi ma sha Allah ndal ngen di conseil sen morom jigen yi nek fi bon li ngen di conseil dal moy ñu ouvert comme tipo cozy ñu ndax comme genre ki pays so ci nek souvent nit dañuy teju mais genre daf ñuy may ñuy tijé ko connaissance yi gëna bëré tipo ndax so nek Europe da ngay commencer jël comportement tuba bi dal di teju do ki non da ngay bëgg di fréquenter ñom kasse mais événement yi dal dalay may nga nek ak sa morom sénégalais nga commencer ñëwaat ci sa culture dal bay Touba bi touti vraiment c'est merci ñun dal ñi ngi wax dal ñi ñëw dal tax li dal dafa fal xam nga suñu nudoole yi ñi ñu nudoole ni dal delu wa Sénégal xam nga nice na ñun dal dañu bëgg dal ñun suñu morom ñëpp dal ñuy def ni nek ci daayira yi ci association yi di def organisation yu melni dal bëgg nañ ko ci dal. Ah, Ibrahima Cissé mom moy président fédération des associations sénégalaises nek fi à Mantova. Ibrahima Cissé ñu dalal tay diaspora vision ñu gis ni da ngeen organiser ben conférence ben cérémonie religieuse bi mo sen 3e année daf ngeen ko la première année à Viadana, 2e année à Castellona, tay à Mantova. Lan mom moy sa cadre yu ngay jox pour la population sénégalaise? Waaw, ñu ngi commencer vraiment di sante ñop di gërëm ñop di am contenté aussi gis nga mbolo mi num tollu ak aussi thème bu ñu fi def suñu gëna contenté aussi moy mbirum xalé yi parce que ndax dëgg yalla suñuy dom fi lañu juddo maggé fi damu ñu Sénégal mais heure bu ñu jàngé oustaz yi ak ñop seen yaram daw ñu xamné seen papa yi farlu nañ ci yobbu nañ seen dom yi ñu ngi gor gorlu dal ba seen diiné malgré que sori nañ Sénégal mais ñu matal ko ci matal way bu mucc ayib lolu moy sama réaction bu nga xamné ni touché na ma gis na né chaque année vraiment xalé yi mom dañuy jël vedette bi ci conférence bi ibu ñu ci ren mom moy 3e année 3e année ngeen organiser lu melni ban c'est à dire tay fu mu nekk ni bo amonté lo xamné bu ngon ko def ci 3 ans parce que gis nañu 3 associations mu nekk organiser na bu fekkene amu nga tay lo xamne bëgg nga yok ci liggéey bi ngeen liggéey lan la waxa doon fa mu nekk ni wala bo daal lepp yemb na waaw xam nga aduna mom dara du yemb lepp chaque jour rek amna ay correction légui nak triennale bi tej nañ ko ubbi nañ benen ay perspective yi nga xamne ni daf ñuy mëna permettre bu ñak fédération la 3 association la légui kay di deugar na ki bi solide na donc financièrement affaire yi solide na légui ñu wara doublu ci mbiru administration ak mbirum social parce que dañu bëggu Mantova zéro incarcération Mantova zéro problème pour ñu mëna ay kay yu nga xamné ni avocat wala nangam ñoko wara renouveler tamu tak si lolu amna volet bu nga xamné ni ci tribunal yi dal bëggu nañ ci dox lu deugar djégo yu bari ci mbirum administration ak ci mbirum social. Il faut que yel moy sadi dans l'avenir sadi li nga wax ne très nalam nga ñu commencé bu nek ni donc da ngeen bëgg sas doole def ben sas mu nek ben association rek wala bok da ngeen continuer ku nek yoré sa association après ngeen feuy lo nek ci kaw waaw ba légui fédération la ba légui ku ci nek mi ngi ci association mais comme vision générale bi moy doon association yi fu mu nek ni presque ay sous-section lañ rek mais idée générale bi yop moy fédération bi moko yor té idée générale bi nak dafa am ñaari volume yu am importance yu nga xamné ni bëgg nañ ci dox social bi culturel bi ak administration bi donc lu ngeen door la ba paré wal dal wala kat lu ngeen wara waxtane par doko do fu nek lu nga xamné ni dañ non buñ tejé triennale bi ba paré bobu moy don seconde stop bi moy commencé nañ ci déjà jël ay pieds am nañ ci benn vision ak benn organisation bu nga xamné ni inshallah ci triennale bi téwul nak conférence yek mbirum culturel bek sportif yeb dina ñew mais bugu nañu doole wat dal bu baax ci mbirum administration bay bu ñu sétlu ni ki sen association des sénégalais kër gi bu Castellona membre fu nek lañ nek à travers le monde ñu ngi ba Milan ñu ngi Bologna ñu ngi Venise ñu ngi lekko ban particularité l'association am ba ku nek fo muunta nek ci Italie bëgg ñoo bokk ci association waaw amna ñu sens nak am ben particularité moy la transparence parce que man fi la gis association bu nga xamné ni chaque 2 ans ñu renouveler bureau té bu ñuy renouveler bureau amul xex amul labaj
nit ñi amul kenn ku nga xamné ni nit ñi dañ leen di ñaan sax pour ñu amul xatio poste amul dara parce que fi lepp lu way di def rek sa intérêt personnel amu ci yow kañ képp ku jitu yow yaay gëna ñak voilà lolu aussi muy particularité bu nga xamné ni neex nañu bari neex na ñop parce que luñuy def amul kenn ku nga xamné ni amna ci ben vision future bu nga xamné mom la concerné et buñu gis ni fi émigré la monsieur par saint problème mom moy rapatriement de corps yeen côté mantaba ban ligue ngeen ligue pour rapatriement de corps say bu nit gu wagné ko fi fu nekk ñin mom rapatriement de corps ñi ngi am di wax vraiment ñi ngi ci sante bu baax parce que am nañu ñuñu ben contrat buñu firmaré bu nga xamné ni wax deug yalla ben partenariat la buñu am ak ben société bu nga xamné ni ce contrat bi en 3 jours ñu yobul ñu suñu corps Sénégal yalla mu dara teewul nak bugu ñu won sax def exemple mais exemple jaar na fi mais effectivement tout a été lisse ba 3 jours fek na corps bi Sénégal ibu tay bo amé cadeau boy denkane fi ben suñu mbokk sénégalais lan lay doon waaw lumay denkane mbokk sénégalais dal moy comme luñuy wax rek ñin ay africains lañ ay sénégalais lañ avant tout bu nek ci all bi dañu servir unité dañu servir bokk ci association dañu servir nek ci ñin ñop en bolo en perspective parce que ku damul ci sénégalais ala kulli alle jour dina jot nga soxla sénégalais té bu boba tamit sénégalais duñ la du moyu mukk comme nak mënuñ la du moyu lañ bokk nek ci yow na nga fexé nek ci parce que ku soxla bo bokké nit ñi dinañ la taxaw bo bokul nit ñi dinañ la taxaw comme nak bo xamé né bo bokké nit ñi dinañ la taxaw bo bokul nit ñi dinañ taxaw ngir yalla bang koy man damal nga bokk lool dal la am lu may wax sénégalais yi mbokki wax bi rafet na Ibrahima Cissé muy président fédération des associations sénégalais bu nek fi am Mantova ibu ñu lay gëreum ci diaspora vision baxna ñi ngi leen di sante ñi ngi sante aussi bu baax diaspora vision gëreum nañ leen gis nañ vraiment nu ngeen taxawo fédération sénégalaise de Mantova gis nañ aussi préparation bu ngeen def yop ci publicité bi gis nañ aussi sen jotaay ma jall fa ñin dal vraiment am nañ un grand chapeau à diaspora vision ñu ngi leen di ñaanal té ñu ngi leen di sante té gis nañ collaboration bi un grand merci et gracier mille yow en tant que secrétaire général ligue bi ngeen abat fu mu nek c'est difficile ban impression nga waaw hélas pratiquement impression de satisfaction lañ am satisfaction totale parce que bi moy 3ème édition bi mais à chaque fois que ñuy dem buñu jëlé buñu comparé di première édition ba 3ème édition bi vraiment dañuy gis ni amna amélioration vraiment ñi nga gis ni à partir de première édition deuxième édition bi amna luñu jang ci première édition bi troisième édition bi aussi amna luñu jang ci deuxième édition bi donc dañuy japp ni satisfaction totale kon fu mu nek lan moy perspective fu mu nek après 3 ans mu nañu fu mu nek expérience am ngeen ko fan ngeen jëm fu mu nek ni waaw perspective su nekenteni ni ci walu conférence bi da fay am benn volte-face lay doon pratiquement changement pratiquement lay doon parce que niñ koy organiser ni 4ème édition bi duñu démé parce que 4ème édition bi dañ koy organiser au nom de l'association c'est pas que ni association bi nga xamanteni ni moy accolérer nit ñi mom moy koy organiser mais la fédération mom moko organiser donc fédération bi moy jël en charge toute l'organisation avec comité d'organisation bu fédération bi pas pour ñu koy bayé ak association bi nga xamanteni ni mom ñokay dalal xeyna bon dina am rotation fiñ koy défé comme niñ ko doon défé ni lié biñ koy défé rotation bi xeyna duna continuer mais quand même mode d'organisation bi dina changer parce que lo boba non fédération bi moy changer avec bureau comité d'organisation bu fédération donc ce perspective fusion dina am dans l'avenir ou bien dal fu nek dal para wala ko tolo len ci phase bi waaw non fusion bi da fay am fusion bi dañuy japp ni d'ici fin d'année d'ici décembre inshallah danañ mëna def enregistrement statut bi parce que d'ailleurs jot nañu brouillon statut bi box bi jot nañ ko ñi ngi nek ci vérification yi xamna du bari sax lañ ciy vérifier parce que statut pratiquement yi ñi yor ak yi ñi envoyer c'est la même chose donc dañuy def ben ultimatum rek moy que ni ultima année bi ultima de l'anno inshallah war nañ dar ci registration bi de ce que 2020 bi mom so yalla galo ban message ngeen lancer la communauté sénégalaise fa mu nek ni bo amé cadeau yobul ko mu nek waaw pratiquement diaspora vision bi ñu tim tay voilà cadeau yi ñi lancer la communauté sénégalaise moy que ni moy cadeau yi ñi faral di lancer toujours rek nit ñi nañu dem vers les associations parce que association yi comme li ma doon wax légui rek mom moy une organisation bi nga xamanteni ni mom moy regrouper Sénégal à part entière bi ak ci fo manti bok ak ci lo manti bok ak lo manti doon
association yi rek mo nek organisation bi nga xamanteni ni mom moy regrouper sénégalais bi à part entière da fay am solo parce que dañuy bëgg souvent dañuy wax ni ci Mantova dañuy bëgg vraiment Mantova bi ni ñu maintenir ko amé c'est-à-dire sénégalais yi di xatiando di dorondo mais ñëpp rek kenn ku ci nek côté ba nga nek ñi nek ci Alto Mantova na bi dem bokku ci association kër gi ñi nek ci Basso Mantova na bi ñëw bokku ci association Viadana ñi nek ci centre bi ñëw bokku ci association kër gi association Japo su ko défé après fédération bi fédéré ñu nak jammou ki mais yeen aussi dañ leen di féliciter parce que c'est la 3e fois première édition bi ba 3e édition bi vraiment yeen ngi ci japp publicité bi di jall promotion bi di jall dañ leen ci sante di wax sénégalais aussi ñi ñëw envers vous seen ci publicité yi ak seen programme yi organiser da fay am solo jërëjëf gënal lañu dañu fi mbokk ci diaspora vision xamna très prochainement bu soobe yalla Thank you.
وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يوم يسمي جهنم يوم يسمي تسكر الإنسان وأنى يستكري يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيوم أسل لا يعصب عصابه أحد ولا يثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راجية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Légi xamna soxna lay soxna bi ñu ñëwul ci bi ñu sango farata nako ñepp dëgg kon nak bu ko défé ni soogu ci nak li ñi sango farata ci sango farata da ñu wax mu sel tela bo na fa ñewul barb set tela ko su ko défé nga solo ñet ci am ci takki jara bo na fa ñe hubbe hubbe ko nak ma nga rax sé awra abib sobi ci takki ci yow su ko défé na ngi yini fo fa nga hubbe ko bo na fa nga japp japp mbenn ben japp mbenn ben nak ma nga rax séri ñap yépp bu ci nek ben yoon bo ci la fa nga xali sa kawari bop xali nak ma nga fex sa ba sa deru bop bép tay xep bo xali lé ba nopp nga rax sa bop ci ñet asino bo ci la fa nga rax sa nopp ni jorda ci sa tek nopp ta mon bo ci la fa nga rax sa doko ba ci sa baat ginnaw ba nga xal sa jëm ñaari xaj nga rax xal ni jor ba ci do jor ba safala ngara xalu ñu jott ba ci woon ma chamoon wi ñu def ko noon bo ci noppé ngara staan ñu jott ba ci du door ba chamoon wi ñu def ko noon bo ci joggé ngara sa ginnaw daal ci tek rax sa bi rax sa dañ mu daal jé ko ni la ñu Serigne Touba jangale ñi ñi sango farata ci téré mu ñu wax ta soobu ci xaar masha Allah sama lay jom masha Allah jërëjëf atalam da xumreti wa sa'a bismi kon xamna seigne abdou sambu bu fekke man nga jégesi momitam mo warno jangal suratul humaza wala suratul lahab ni tafat yara ahli lahab kon bismillah sallallahu alaihi wasallam minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim tabbat yada abi lahab wa tab ma waddaka rabbuka ما تبت يدا لبي لخب وتب ما نا عنهما له وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس قال الله العظيم القرآن موم دونت بن بات لا صح موم غينا القرآن رك وخيا لا لولو ماكي لا kon soxna mam fadou bal mo ci topu inshallah mom bu fekke man na degeese mom tarim ñu dal ni ci ko inshallah sama mam fadou bal bismillah wa'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wattuha wallayli idha saja ما ودعك ربك وما هلا وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يؤتيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ينت بتد بنينا كل مسلم بيب جولي آل المسلمي تكاور مجولي تم حرام حرام
دمه مطر درتم وماله ولا مياك أرلم وأرضه ولا مياك درم ولسوف يؤتك ربك فتردى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صلى الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليرى أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره فضل الله عزيز tam xamna xalé yi ñom tari lay soxna gën di jégé ci ñëw fi lay soxna yow yaak soxna awa jog mom nga ñëw nga ñëw ak ñi doon ñi yaar jëg ñu doon tari ñen ñëw taxaw ni xamna li ñi tëjë moy dañuy tëjë ben hadith bo xamné ku ñuy wax Abdullah ibn Sumrata radiyallahu anhu moko nekkali neena da am ben way bu mësa ñëw ci yaronnabi sallallahu alayhi wasallam doon ko laaj nako ma ajru man halima waladuhu alquran lam moy payu ki xamal doom alquranul karim yaronte bi sallallahu alaihi wasallam ne ko kalamullah la khayatan lahu wax yalla am dayo xawmu fu mu tambale bay xam fu mu yam manam dal lol mom xamugo fa sahada jibril alayhi salam sayyidina jibril fi ko lay def fa sayyidina jibril ñew bim ñewé ne ko ya jibril ma adil man alim wa rabbul alamin ko jibril lan moy payu ki xamal doom alquranul karim sayyidina jibril ma ko yow yaronte bi sallallahu alaihi wasallam manitam wax yalla fu mu tambule ak fu mu yam fofu mo ma tiyaba joju dal mu ngi ko xam dal na ko xaar lu ma dem laaji ko sayyidina israfil alayhi ma alayhi assalam bi ñew sayyidina israfil alayhi ma salam laaji ko moy dam ana ko ah manitam de kalamullah la hayata lahu wax yalla manitam ba legge ku ko xamal sa doom tiyaba joju mu tok ba legge na tax ma xam waye fofu sayyidina jibril ak sayyidina israfil bokku nek di ci xalaat ci fofu lay leen sun borom tonto tonto li wara joxe yalla sallallahu alaihi wasallam sayyidina jibril dal ñu ci yonte dal naka sa borom neena ya muhammad rabbu ko yaqrabu ko salam sa borom ngi lay nuyu sa borom neena kep ko xamne xamal na do alquran karim tiyaba mok ko aj tiyaba mok aj manam aj mak jundi yoon fukki jundi yoon ko gëni yoon la ak ma tiyabe ko xamal sa do alquran karim tiyabe la dara yalla bindal bindal la fukki junni tiyabe ko umra bindal la fukki junni tiyabe ko gorel ay jam bindal la tiyabe ko xare ko ko xex ci yoon yalla jun fukki junni yoon bindal la tiyabe ko leel mu xif fukki junni yoon bindal la tiyabe ko waddu wax le fukki junni yoon bindal la da bu andi gay waxe am alquran bi nga xamal sa njabot gogu ñoy nek sa xamne di la wetti ba kërëm ngay nek di la ci suñu bo ëlëk alquran jëj mo sa mom tek sa balaasi yi di sa bok alquran jëj mo lay gudde nga jëg gis ka jall alquran jëj mo lay takal ak sa borom alquran jëj mo lay jël yëpp la ba ci kanam suñu borom suñu borom tek de kërëm kërëm la tra nga jo xamne bëgg mo sa ko deg nopp mo ko gis kon lolu la yott ci digge ci fo xamne dafa sonne domam ngir xam xam ko kay waye tane ci ben hadith bo xamne hadith bu mata moy la ndax borom xam dañuy wax ne waju bu nek amé na doom ci att att bu jëgë ko moy mu wutal ko waju bu baax
bouca sosa muito de bom tudo o rafet bom até dar janga para o banco cair não dá para janga não dá para o banco cair janga para o banco não dine e aí não dine e onde que tem a gente não há nem tudo o mundo o ir lá para o dinheiro não há nem ninguém há nem ele que é o mais caro o saber se ele já botou nem aí de mal e onde ele é o mais caro são por onde ele dizer que ele está quando não me nem falar muito disso não é caro Nijir makam sembah dini. Hari ini tuan jangan yang hamil lagi sama saya yang kita tahu. Makam tak ada yang hamil yang hamil. Bukan titip lo, kalau nama kita orang lebih kecil. Kalau nijir punya hari ini tuan, ini lagi dua hamil lagi Islam ini tuan. Sebab kita beri ayam lagi barkel, ayam lagi dua hamil lagi. Sebab tu dia pun belum yang lain tuan. Ya, yang lain disan tu kita asosiasi orang ini hamil. Nyonya boleh sembah punya kebenaran asosiasi kerja agiapu agi bangkalan jelas. Kontak dari yang kontak nyonya, kon karena hari nyonya kini jadi alhamdulillah kita dikatakan sahun sinon jauh canggih peralatan yang kami tahu. Apa yang kami ayam muskal lah dalam konde mesah kami pun baru adi jitu jauh itu jadi alhamdulillah lembah kami masyaallah kon karena Yang beli dia aja pun, bilang sampai dia gerung, tanya kerja apa dia, dia yang baru. Asin salis ini mom, dia akan ada muncul yang punya sanikam. Mak mom ni mom dah buat kiri kiri, dah buat kiri kiri, kiri kiri pun belum. Mata mom kau ber, mom sanikam. Wah, sana, sana si muncul, sana lepas, sana si, sana awal jauh. Bajar je, berlay jaja, berlay tekan tekan selalu moga johor lebih halal. Nilai angkara sebab, jilanya dengan dengan lubah lah. Dah, kau nak dapat nang boleh jangan. Saya tu boleh jadi man boy, utar leh ay boy lubah, tu deh leh tu lubah. Kalau tu boleh leh Al-Quran kita jangan. Dengan pinjangan ni, jangan jangan belajar, di jangan khas, di jangan wash. Wajang ini dapat amsal. Tenyun celor dengan ini yang belum mahu semua bosun meci, mahu jangan ada Al-Quran. Okay, Bismillah. Bicara yang faham nak ini, apa yang doa kami ini biru dengan jero, dan bater di tarik waham ini saya dengan bahasa kor. Waktu dengan siapa kamu akan sembil dengan ini? Khalii, jep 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 jep, ini begini begini. Saya rasa kalau ini dah putih, cair dan kolor. Sehingga ni memuai, dah lama kami memuai orang ini. Mereka dah logis, dah amdal, tinggal ada dua ribu ni. Yang betul adalah dia wapak jam, pak jam bukan bukan coba, pak jam, pak jam bukan coba. Ni orang mesti sebuka senior ni dah berjaya masa kerja. Pak jam tahu, pak jam dulu. Kalau ni. Aje, pak jam minggu. Wah, kena berjaya. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Ini pada siapa pecah bumbung tova, nyuwah naisok nujum bumbung tova. Ibrahim Sisi, Presiden Federasi nyuwah jaga penyelam bersama. Okey, jadi jauh. Foto bok. Dia berapa fenanya kan? Di pasien faham sisi buka senior ni, faham. Presiden bumbung tova tak hormat. Isai jaya bumatova. Kita cuma bubak bubak. Kalau yang kami lihat angkara dari New Farm si saya tiba, isai bumatova ya kerja kerja kami di bila. Faham dengan bulu. Ya kita cuba. Kita cuma bubak bubak. Angkara jalan filsir. Terima kasih betul. Minyak nasi awal jub, awal jub buka siliane, awal nak kah kah masalah jambal kamu. Ok, alors Mashallah, les gens ont dit l'Aïssam, vous venez à Dana. Il y a Dana, il y a un président, vous venez à Dana. Ok, bien sûr. Alors, vous venez à Dana. Bien, vous venez à Dana. Bien, vous venez à Dana.
paré wo mo faatu ba السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بوكي جوليدي نيو غي لين دي نيو دي لين زيارة دي لين دوكل دي جيتال سي نيو بي كليفا يو باخي في نيك تامبلي سي سيرن مودو مباكي مسيد عبد الاكرم ak serigne khadim mbake mousine abdaziz bara tok ni ci suñu wet ak serigne mam tierno mbay ak serigne sadio simi ci sama ndey jor momit mom ñukoy beral ciantu bopam dana ci ñew di nuyu itam serigne blaat gey mi nga xamne mo doon yëkëti xassade yi legi ñu ngi leen di nuyu ñom ñep leen ziar di nuyu itam nak kilifa yi nga xamne jeuri yi nga xamne ño jité mbolo yi suma tuddé serigne isa ndjay tek ci loxom yobante ko nuyo mu jëmele ko ci mbollem association yi ci yi bolé sen bop di mo xam muy déggo ak jappo ak biñu wax kër gi mang koy tek ci loxol seigne isa kon nuyo bi ak ziar bi mo agale ko ci mbollem jeewri yi nek ci wetam ak ñi ma andal liggey bi ñep duñu ñak beral nak nuyo ak ziar melni seigne khas job ak seigne abdou job mi nga xamne mo daane legi te ni mu ko waxe ñi diko sante momit bu baax ci taxaway bi ak yene ji ak yitte ji nga xamne am nako ci boole ñu ci liggey bi di beral nuyo itam suñu xarit suñu mbokk seigne modou cissé mi ngi fi ak mbollem dal ñi nga xamne ño fete fi seigne moustapha fall ñom ñep rek ku lim xeyna do matal man nga bañu jumbay da nga dul matal ñogi nuyu kilife yep di nuyu bokki talibi yep di nuyu bokki julit yep di nuyu itam soxna yi ñomit xamna dañuy damay jël nuyu rek te ku ci doxal soxna fatsa mi jidi daayira mam jaara mu agale nuyu bi ci mbollem soxna yi mi fi bokal tew te ñu bokku jamaaya bi wala jamaayaadi association yi mo xam ñu bok ci wa ker cheikh sidaj malik wala ci wa ker cheikh isa ruhullah yes lay wala cheikh ibrahim yes cheikhul islam wala ñu bok ci al qadiriyya wala ci yenen keri diine nanu kay diine yu wote yi nga xamne mom la mo nek senegal te kenn ku nek ci mbolo mi fi teewal fi keer ci keer yoyé muy lu am solo wax lo xamne inshallah dañ ci ñew ci waxtaan bi kon ñu ngi nuyu ñepp rek di rafetlu nak bala ma tambali dara wala may ñew ci waxtaan wi ma ngi rafetlu ni serigne salou si def ginaa bama ko santé bu baax ci liggéey bu am solo bi nga xamne mi ngi koy liggéey ci xam xam diko liggéey ci tassara njangalem serigne bi légui rek ma ngi wax ne ko sa xekam yoy ngay faral di jallale ci réseaux sociaux yi
dañ koy bayyi xel bu baaxa baaxa baax te di ci jariñu bu baaxa baax mu def fi waxtaan wo xamne waxna ko ne ko manon nañ ci yam doyna seuk tem ndax danaka li ñu warona waxtane lepp tem jëm ci walu benno andi nako ci anam gu xam xame te matale te am solo am jariñ am wutal nako ci sala yi alquran ak sunna ñangale mag ñi ma sha Allah sing salew kon leneen luñ fi waxit danaka day doon topat rek ak xeyna gëna xeyna ñambaas rek waye li matona wax lepp wax nga ko ci tom bobu kon yalla la yalla fay te yalla barkel xam xam bi te gën ci jariñ dooma adama yeb ak fuñu mëna ne di rafetlu yit nak taxaway suñu doom yi nga xamne ño doon jang alquran ji legi suñu xol dafa sedd lol ci ñom ndax li sag la ndam la li rek biñuy jang sama xel dem na ci gor yalla cheikh murtada mané bu téyé won jotaay bi ci zahir de batinam xamna né maté nako fekké nako waye bu fi téyé won ci zahir dana bëgg xolam dana sedd lol bu jéggé dayo ndax li mo taxone muy sonn mo taxone atam yaak ñak wirga ak lepp gisuko won dan yek ci avion yi di naw di wacc dem fune ngir rek bëgg doomi julit ñi xam rawati ñi ci Allah bi xam alquran xam sunna xam seen bop ba xam fi ñi tek seen tank kon ñu ngi leen di ñom xalé yi dañ leen di ndokkel bima diglo soxna wa job ak morom am ci dess yep ñu jang alquran rawati na mu jang suratul nisa ayat yi mu jang ko ci anam gu ci ko sey salu waxe anam go xamne bayyi manam bayiwul lem ci ak jo xamne waras nako jox alquran ci nuñ ko wara jangé alquran du ciagne nak rek nula neex ngokoy jangé imam ben mbok ci suñu mbok yi jangé mauritanie ku ci netli lu am solo lo xamne seen serigne ci len dan jangal mauritanie dako da wax dan alquran boko day jang te di indi tajwid bi makharijul huruf bi ahkam yi dal neena likoy woutale kiko defut kiko jange neneen nu ko nexe rek ne day melne tay ñam wo xamne dañ ko togg ba mu ñor nga war ko tajal ndaw ku nday bu mu war ci xewlu nga ginaawu ko jël suuf su bari wala yu and ak ay doj yu sew jaxase ko ak ñam wi ba mu jaxaso nga ñew jox ko ndaw ku nday su koy saxami xam nga ko man saxami ndax xeer ya ca nek ak suuf sak lolé nonu muy mel ci gemmiñ néna mom buy diglu alquran ñukoy jang ci anam go xamné depp wut ak dañ ko wara jangé non lay mel ci mom nga xamné kon safaan bako non la buñ koy jang té diko jang niko soxna awa jangé légui da ngay yegg neex yitu alquran da ngay yegg itam tiafka bu am solo gi nga xamné mom la alquran am mu jang ci ay aya yo xamne teunk na jotaay bi yep teunk na ndax liñ fi waxtane lepp kat mu aju ci benno mu aju ci tariqa mu aju ci l'islam suñ borom joxagn nañu yono bu yagg xamal ñu kenn ku ne na nga wara doxé ci biir diiné ji ak ci biir l'islam bi ak ci biir bokk ndax aya yi mu jang rek woné na ci sanal dama dama woné na min ñepp ku wéx ak ku ñool ak kuy julit ak ku dul julit ak ko mëna doon ben ciosan nga am te moy mam adama ci lim yalla sak muy gor mu sak ci soxnam di hawa genné ci ñom gor ñi ak jigen ñi wa bas minhum rijalan kaseeran wa nisaa bam noppé bam ñu xamé lolu ba agal mu woné nak né yalla momi def lolu nak am katan gogu war ngeen ko bayyi xel ci seen digënté ak mom ragal yalla moy jëfé ay ndigalam bayyi ay térem waye nak bu len yam ci bayyi xel seen borom rek waye na ngeen bayyi xel itam nak yeen goor ñi ak jigen ñi bayyi ko ci adam ak hawa na ngeen bayyi xel seen digënt ni ngeen di andé rawati na ak bok ndax bok mi ngi tambulé ci bok nek ay nit bok nek ay doomi adam bok nek ay doomi hawa té ñun ñepp fofu lañ ko saanu wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham mom nak bi muy jang ci hafsa la jangé xamna bu jangewon ci wars nak mom kon mom dana ma gëna daanel ndax man wars mom
moy sama sama ay teewul ma sha Allah neexna lol bu jegi dayo batam wax wal arham way amna solo mom wal arham la jang ak tasaaluna dako wayfal man ak ma sadd ko tasaaluna wal arham way lepp ben la hafsa la def rek mo def wars bu jangon ci wars nak mom kon mom dara gëna te neex mom way batay non la rek la ci gëna te la ba ci gëna te neexit moy rek bi mu noppé mu jang hadith bi mu tek ko ci italien waaw ci italien bu leer bo xamne limay deg de italien xamna re mom dum ko tekke non la kon nak hadith bi teunk waxtu yu ñu nek ak jamono ji ñuy dund muy wéru koor wi defna hadithu koor wéru koor tek ko ci gëm yalla ak sakku tuyaba ñu jéggal la say bakkar yi jitu won kon soxna ci machallah yalla def leen ay mag ñom ñep nak lima wax ci mom nak mom la wax ci morom am yim fi bokkalon tew legi ak ñi melna ñom yalla barkel leen te samul leen te wayjur yi nga xamne yit seigne sallu wax nga ko legi ñi leen taxaw jappule leen yobul leen ci daara yi ñuy jang ñom itam am nañ jaajeuf waye nañ gëna gor gorul te ñepp di roy ci ñom bayyi xel qu anfusakum jaw ahlikum naran ndax loolu ci am solo la wa na ngeen fegal seen bop fegal seen jabot sawara ëlëk wo xamne bu ëlëgé lañ koy xambé ay nit lay doon ak ay doj té na ngay fégalé sa bop ak sa njabot sawara nak moy lu melni li rek yow sa bop bo gor gorlo ba dañ ak rër wala jaaral lañ la fañ la wara jaaralé ba nga dañ ak rër am yarub diiné di gor gi di jigen gi muy soxna ci borom kër bi war nga fexé ba loolu ñu def ci yow nak nga jëm ko def ci sa njabot soko amul itam nak nga fexé ko sakku ci sakku ko sa njabot ak jumtukaay buñ ko mëna amé ak anam buñ ko mëna amé nga sakul leen ñu am yarub diiné te xam l'islam te diko dund du ci am solo la rawati nak jigen ñi xalé yu jigen yi ndax seigne touba kat mas nañu laaj kenn diko laaj ba diko laaj wa kër ga ba laaj ko as ndomam su jigen su hande ko tudde won soxna busso soxna jaara koko ne ko mom de mbacke ma nga fa xamna bu toll bu don goora de dana toll ci war manam dal jang bu don goora toll na ci wara dal jang seigne minou ko bamuy jigen nak xana bobu la gëna yey bamuy jigen nak xana bobu ko ka gëna yey ci jangal alquran ndax jigen moy don nday jigen moy yar ëlëk jigen moy école bi ñëk ci jabot ci dom ci tutank yi nga xamne ci lañ manam ci lañuy former ndawli ba mu mag ba bu ëlëgé mëna jariñ penc mi mëna jariñ société bi kon ñu gëna gor gorlu bu baax ci xalé yi gën leena namputal ci l'islam ak ci ci njub te moy njubug l'islam rek kon liggey bi amna solo ma sha Allah di sante yit nak ñi leen jangal ñi nga xamne ñoo def ci ñom loolu xawma fi leen jangal lepp wala Sénégal waye Seigne Abdou ma sha Allah ci salu ñom ñi liggey bi ngeen ci liggey yalla taxaw leen te sam leen di leen dokkel nak ci wéru koor wi xamnañ ne ñu ngi ci fan yu mujjii loolit ba lañu ñew ci waxtaan ñu bayiko xel koor gi ñu ngi ci fan yu mujjii amna ño xamne tay moy seen ñaar fukel fan ak ben am ño xamne tay moy seen ñaar fukel fan kon luma ra xew mom ñu ngi ci fukki fan yu mujjii nak bu accès lepp lo doon def ci lu bax ci nawafilul khair war nga ko gëna doli war ko gëna ful té day melni ci waxtu wo le shaytané di gëna di tambulis fuddu ndax shaytané bi wër wi téro rek dañ ñukoy jëngël tejeel ñuko ci kasso tej buntu sawaray ubbi buntu aljana waye nak bu ñaar fukk fan yi jallé fi koor gi gëna amé solo gëna amé ñariñ gëna amé jeexit shaytané ci lay tambul yi ak mbékté ndax xamna né waxtu wiñ ko wara tijji ci kasso mi ngi jégé ci day fuddu nak fam nek fuddu yoy muy fuddu nak day bayyi ay effet ay jeexit ci suñuy xol moy waral leg ñuy xawa tayel ci nafil yi ñaan def te fekk na ci waxtu wi lañ ko wara gëna yok ndax ku ne xamna ne fukki fan yu mujj yi taamu nañ ci ñuy def julli guddii salatu tahajjud lo manam li nga daan nafil ci wër wi fukki rakkay ak ñaar wala lu ko upp ba lu ko yes su fukki fan yu accès nga diko def ba nopi bo dal lo ba guddii gi dess ben waxtu wala genn walu waxtu nga jog nak ci nelaw waj japp
daldi defaat yeneen rak'a yo kam yo xamne dang koy dundale sunna sunnati bi sallallahu alayhi wasallam gi nga xamne moy wa min al-layl fa tahajjat jago sun borom waxon na ngay def leg bo dallo bamu yag nga jog japp muñ nelaw yi muñ lal bi muñ soxna yi daldi ye sax nak say wa keur ye say wa keur nga daldi julli ay rak'a motax soxna Aisha radhiyallahu anha dana waxne fukki fane mujjii suba sara duggu ci wéru koor sallallahu alayhi wa sallam day takkat la xasaayam shabda mizara day takk la xasaayam bam gëna deugër lum daan def ci fan yu ñëk ci koor gi da koy gëna yok waye ay qadha ahla day ye ak njabotam tamulé ci ay soxnam du yew rek dem julli waye day yew ba nopi ye njabotam ñuy julli wa ahya layla ko defé mu dundal ay guddem kon da dan tak la xasaayam ye njabotam dundal ay guddem kon lolou itam yakar na ni donte mom sax julli guddi mom day lu war ci mom ci koor ak mudul koor waye tane rawati na koor nak ndax hadith bobu soxna awa jangon legi muy man sa ramadana amna benen bum sekhale bum nirol bo xamne man qama ramadana la man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi nim waxe ne ku wor wéru koor te tek ko ci gëm yalla ak sakutu yaba ñu jéggal la say bakkar nonu da waxe ne ku taxaw guddii wéru koor te tek ko ci ñaar yoyu ñu jéggal la say bakkar kon nak fukki fan yu mujj yaangi nonu ci lañuy dakkit laylatul qadr allati hiya khairun min alf shahr guddii gi nga xamne mo gën jooni wér juroom ñett fukki at ak nangam ci jaamu yalla du ñom genn guddii ñew wécc ko ci ngeneel ñong koy dak ci fukki fan yu mujj yi nga xamne mi ngi tambali fi mu nek ni motax kon kuko man gëna laxasaay waat bu baax ci dundal beccëg yi ci wor ko wor nak ñu xamne du bayyi lek rek ak bayyi naan rek waye fa sawmu an yasuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi ni nga woré lekko ci beccëg bi naano ci beccëg bi jaxaso ak ki ngi ko sekkal ci beccëg bi fajar xaré ba jant bi di so ni ngi ko muñé nonu it la seccer yépp wara muñé xol lu haram jëf lu haram dox jëm ci lu haram diglu lu haram muy nopi muy bëdi muy loxey muy tanki muy lepp non la ko señtu ba jàngalé ci masari té borom xam xam yépp non lañ ko waxé ndax lolu moy sawmul khusus sawmu ñetti xéet la sawmul umum ak sawmul khusus ak sawmu khususil khusus sawmul umum moy koruk sama class gi xam dañ ci gorgorlu ba ak yenn ndaw ku nday gorgorlu ba mom wéru koori mom dañ ci bayyi lek bayyi ci naan beccëg bi yépp bam jeex waye fofu lañu yam nak seen yo nekul ci nak setan télé luñu bëgg setan dañ koy setan musique ba poma football ba lu mëna doon seen lam nit bu leen nexé duñ ko teyé ñu ngay wax lu leen soop ñu ngay wax waxi la rax ñu ngay wax waxi chaaxaan ñu ngay jëw koku sawmul umum la man nga kenn du wax ni amo koor parce que li koor di tek ci sharia def nga bayyi nga lek bayyi nga nan bayyi nga sey waye nak tiyaba jur reey rawna la ndax man lam yada qawl az-zuri wal amala bihi fa laysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu sallallahu alayhi wasallam ko wax neena nit ki bayyi lek rek bayyi nan rek bayyi banex rek ci beccu wer koor te bayyi wul ji fi aram wala jifi banex wala jifi tiaxan wala ay waxam bayiwuko bayiwul wax yoyu neena yalla amul soxla ci bayyi gam bayyi lek ak bayyi gam bayyi nam amna lolu sax bu dugge man na yaatu lol waye dal damay bayyi lu xel rek waxtu wi ñu tollu ni xamna moy waxtu wi gëna tedd ci wër wi waye agale ñet sawmu yi rek waaw sawmul umum sawmul khusus moy bobu moy ki nga xamne mom fexé na gorgolu na wor na bayyi na lek bayyi na nan bayyi na sey waye fexena ba ciirem yi itam samontana ak mom ba du ci moy yalla lolou mom xam nga da war ci waxtu rek rawati na nak wéru koor amna ño xamne ñom ci koor lañ dëkk gaay yu baaxi dëgg ci koor lañ dëkk moy ñoñu señ bi jàngalé ci manam dalbenum nahju di wax ne man sama anir razaili aftara bil deng bil fadaili fa inna yufqu bil fadaili ki nga xamne wor na walis yu ci tiaxaan yeek jif yu bon yeek jif manam ay mboso rek yoyu bu deme bay dog moy bu deme ba jakarlo borom bu dem ci bammel
dana dogé ndog lo xamné moy dakk fouf ndog yi ñu am ñu xam ci adina té mo yalla dana ko jox ngeureumam dana ko jox tawfiixam dana ko jox xéewalam kon lolu moy sawmul khusus khusus moy ñi nga xamné ñom dañuy woral seeni cieur ba seeni cieur du def dana xat yalla sawmul khusus al khusus nak mom moy bi gëna jafé té gëna neew nga xamné ñako doon ñom ñu neew lañ moy ñi nga xamné ñom waxuma seeni cieur waxuma bayyi lek waxuma bayyi naan waye seen xol sax seen xol day wor waxtu nek walis dudul yalla khalat dudul yalla seen xol du jeng ben yon tarfatu ayn di khalat adina wala banexu adina wala leneen dudul suñ borom subhanahu wa ta'ala lol moy sawmu khususul khusus war nak mom suñ jaru yakarna ñafa tollu ah mom bari bari waye nak yalla jalla bolé ndax yalla mom lu nek man nako kon nañ ko ko ñaan bu ko defé nak waxtan wi ginaaw biñu ndok biñu ndokale ci koor gi xamal leen fi fiñ ci tollu te xam ngeen bu sax bu baax baax waxtaan defu jëmon ci walu tariixa yi ak l'islam l'islam ak tariixa yi señ abdou defena non nga ko leralé waye ma dolli ci taxaway bi tariixa yi am ci bir l'islam ci benn la julit ni benn la ñu l'islam rawati na sénégal nak lolu lay tay ji señ salihu defon légui ci lay del ci wat ndax moy tax ñu mëna dégg bu baax rôle bi tariixa am ci diiné rawati na ci walu boole nak ñoñ diiné muy julit ñi xam nga señ salu wax na néna benn ob julit ñi am gi mu am solo da fay feñ ci mbir yu bari tud na ci ma tax manako danaka lima wajalon comme lay tay lepp andiga ko ma sha Allah amna solo té lolou moy xam xam parce que xam xam du ñaar du ñett du ñeen xam xam benn la rek ndax sa bo waxtane ci tém rek jox seigne sallou tém bi jox ma tém bi buñ ci gesso té tép ko ci alcorane ak sunna ci islaye mom ñoy bok xeyna niñ koy traité ak niñ koy yaatalé ak niñ koy joxé niñ koy waxé man na wuté ndax xeyna kenn ku ni ak sa méthode wayé delu wayé ak ci islaye mom benn lay doon lim wax né julit ñi seenu benno am gi mu am solo mi ngi ñëk feñé ci né farata la farata la lo wax bané nangam farata la rek lolo mom fala solo sak yam fala ak am solo yam ci diiné ndax farata moy lo xamné yalla da ko diglé ba nopi gal ci dara nak lu melni julli ak woru mi ma doon wax légui ak azaka ak fara ponk yoyu non mu nek farata nga xamné tay so bu la waré nga def ko niñ la ko digalé su ëllëgé nga am pay gu reuy gu tollo li nga defoon wala sax gu ko ëpp ndax bo defé ben ñu fay la fuk bo buñ la ko digalé nga am man am manam nga man ko ba nopi defo ko yalla gal ci ab yar bo xamné bu ëllëgé duma yé day metti lool wal yas billah lool koor ak julé ak yépp non ko na xamné non la mel amna ci yo xamné sax du xaar ëllëg ndax julli rek tay so taxawon di julli bamu yag nga xexé né julli mom ay tiaxan la julli du dara julli amut weddi ko weddi manam woyofal ko bu wër ak genn ko ci diiné yow dañ lay jappé ko murtad dañ nan ki dafa genn ci l'islam su fi imam nekkon kilifa gi maggi ci julit ni da koy wo bamu ñew mu toublo ko ñetti fan may ko ñetti fan delem ñetti fan ne ko da nga toub bu toubé ñu bayiko bu toubul dañ koy ray yu gëtel ndax dafa murtad bokul ak bo fekke da nga ko woyfal rek tayel tax julli wo wala sagan amo ben ngant bu ko jar su boba nak danañ la forcer nga julli waye bo demé ba taxaw wonane nanguuma julli nak so baye tam l'islam da lay ray lu comme nam ray lo ke donte ray ga man na wuté ndax ke mom dañ ko ray rayu ku weddi diiné ku genn ci diiné waye ki mom dañ koy ray rayu ko xamné fasikh la rek fasikh la moy katchor la bo xamné dal julit la waye katchor la bo xamné dafa nanguwul julli ndax sagan ak doye dal kon gis nga nonu nak farata yoy mel nga xamne tay lo ci def ñu bindal la tiyaba soko deful mu war la ñu bindal la ci ay ñu tek la ci ab yar ëlëk ak fi nonu la bolo ak benn julit ñu mel ci l'islam ndax ndigal yalla ay bo ñuy faral jang diko ko firne la seigne salou jang nako wa tassimo joju waxtu ne ñu diko fatli diko nafar
ba dafa dañ ko tamatam ba leg leg solo suñ ko wara jox sax duñ ko ko jox deug deug te buñu dello ci ciosan la ci sababu nuzul ba xam li taxone ay bi wacc da nañ gëna joxat solo ay bi ci bir waxtanam degna muy joxe exemple ci ni sallallahu alayhi wasallam bi mu joge makka ñu madina nim boole won julit ñi ak nim leen bokkale won muhajirun ak ansari sallallahu alayhi wasallam bim ko la daan def bi mu ñewé fekkon na fa ay aw askan ñaari askan yo xamne ñu ngi nekkon madina akon ci wa madina moy ñuy tuddé al aws wal khazraj di ñaari giir yo xamne bi l'islam ñewagul dañoo nekkon di rayante di bañante di tagaliko di xulo di tojantay bok ba l'islam ñew bokkale len ñu nekk ay bok ci diiné ñu am seeni non yu ñu dekkal ci bir madina ci bir yasriba ba tudugul madina muy yahudi yek yenn nasrani surtout yahudi ñu gis ne ñom kat li yenenbi sallallahu alayhi wasallam andi muy l'islam arrangé wu len ndax boole gi mu boole aws ak khazraj ba ñek ben ba am doole ba buñ jogon tay di xex ak yahudi tay ñoo leen di man ndax bolo bo xasse am rek doole am sank joxe na ci ay misal yu leer ci salu lolu metti leen ñu neen fexé muñ man nañ ko def ngir yaqaat digënte yoyu ngir jaxase wat digënte ñaari askan yoyu ngir dello wat leen ci ak jahiliya ci ak ciado bu ñëkk gi nga xamne ci lañ nekkon pour nga xam li tax ay yoyu wacc ndax sama bu nuzul boko xamé day tax ñu gëna xam dayop ay bi ak valeur ay bi ñu dal di bayyi ba benn bis ñu tok ñom aws ak khazraj di waxtane l'islam di dundu l'islam di bégué l'islam nek ay bok di waxtane di bég di ré yahudi dal di ni ah ñun dal li ñuy sétan bu ko sétané du bax ñun ñu dal di xol ci seen biir benn way bo xamné jangon na histoire aws ak khazraj dem jang na seen xare ya xamna seen victoire ya xamna xare sangam ka ci amone ndam ak ka ci amutone ndam ka ci amone defet ka ci amutone defet ñukoy wax ben ba bu ko xam lool ñukoy wax Chas ibn Qais ñu fay ko neexal ko ne ko demal bayyi bañu fe ci seen grand place bañu tok nga fatali len bis bo xamne bu seen xel deme rek faw danañu sen manam sen deret dana jog sen xol dana tang danañ de nga jël ay ngannaay rayant ci sen bir te ñom loolu lañ bëggoon Chas ibn Qais ñew fekk leen ñu tok mu dal li sadd ay wayam yo xamne ma nga amone ci yawmu bughas wala yawmu bighas yep wër xare la won bu amone ci ab bereb bu tuddu nonu ci digënté aws ak khazraj bimu fatale xew xew ba nak aha ñamit ñu daldi seen xel daldi delu watte lola nak ñu dal tambali nak di xolante setan dal ci profito momitam daldi jax jaxal xol yi ba de nga dereer gi dal commencé tang ñu tambali bëgg wërante bëgg ki nan ma gagné won ki ne ma gagné ki ne ma gagné ki ne ma rayon sa mam ki ne ma yaal sa mam bañ bëgg tambali to len tay bop am ko rocciku ndank ci sahaba yi dem ko sallallahu alayhi wasallam wax ko ne ko ha bo yexé kat julit ñi dinañ delu wat ci ak kefeul dinañ delu wat ci bañanti ak rayante mu dal ni ha no mu dal di ñew fekk leen fi ñek dal leen di defal fatli wat leen li yalla santane ci bolo ak benno ak nek ben waye naka la dem rek sayyidina jibril dal di wacc indi aya indi ay aya tambule ci ya ayyuhallazina amanu إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون آية يو ci xew xew bobu la wacce suñ borom daldi wax ak julit ñi waxu tak yefari de waxu tak yahudi yeen ñi nga wax ni da ngay neugum yalla mo xam ngeen bok ci aws mo xam ngeen bok ci khazraj mo xam ngeen bok ci muhajirun mo xam ngeen bok ci ansar fu ngeen meuna bok yeen lay waxal ba adna tukete rek nak ku dib julit rek duggu ci dairatul iman tabbi nga ci bir wote bobu ya ayyuhal ladina amanu ñaar ñaar yon la ko bam yeen ñi nga xamne da ngay na gëm yalla su ngeen xolé bay top ab kurel ci ñi nga xamne ñoy ahlul kitab mu yahudi su ngeen xolé ba top leen ci seen pexé yi ñu leen di fexel bëgg ngeen takaliko kon dañu leen dello wat ci ak kéfer ginaaw bi ngeen tabé ci gëm yalla nu ngeen di mëna dello ci kéfer té waxtu nek ñuy jang ngeen di dégg alquran yenente bi koy jang nek ci seen biir ngen di ko gis mu len di sante benno and jappo deggo ah yeen dal li len war moy ci yalla ak moy ci digel yalla yi kuko def de tegg nga ci siratul mustaqim dal len di wowat encore benen wote yeen ñi gem yalla ragal len yalla deug deug ragalam te rik way bu len de mukk dem yowal khiyam te fek nekku len ay julit yobali wu len l'islam dal ni nak wa'tasimu nak gis nga waw go kon luñu ataf la ci la ko jitu won haqqatu qaytihi jojje manam ittaqullaha jojje ak yako jitu ci la ñataf wa'tasimu ji motax ño bokk at ni ittaqullaha am importance ci ay bi di ndigalul yalla lum digal ñi ñu jitu won digal ñuko ñun wasiyatu taqwa likullina khitab fi surati an-nisaa fi khayrul kitab seydou ba ko xaneena ninkane bragal yalla bi mom ci alquran suratul nisa bi soñu doon jang legi soxna wa mom ninkane la lo xamne mom la yalla denkon ñañu jitu won te ñun ñi mom lañu denk walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah yalla neena man ma denk ñaleen jitu won ba ci yahud yoyu ak nasran yoyu ma leen denko ni ma leen denk yeen ben bat kep moy ragal len yalla kon ittaqullaha joju deug la ci ay bi julit ni lako wax waye ñepp ko mom ragal len yalla deug deug ragalam bu len fatu te yobali wu len l'islam te wa waw ga ñew nak di ataf wa'tasimu te ngeen moy nak bi hablillah legi firi nga ko firi wu rafet señ salu ko am solo té lolou borom xam xam wuté nañ ci waye lepp rek day delu wat ci alquran delu wat ci sunna delu wat ci l'islam bu mu yalla moy l'islam ci lañ ñu ngoylo ñun ñepp kat ngay tidiane ngay mouride ngay qadir ngay layen ngay ko mëna don rek ci bu mu yalla gogu lañ ñu ngoylo hablullah te hablullah mom la yanfasim du manam du dog mukk wala yanqata ko te ku ci moy it magale ci yalla té nak moy kër gu maggi nak ni ngeen tuddé sen association yi ci salu ñew na ci luma neex la moy déggo ak lan bolo wala jappo déggo ak kër gi ak kër gi wa xam kër gi mom moy l'islam rek ak jappo wa waye xam nga biñu laatal mëna ne ci kër gi dund fi dund wu rafet moy l'islam dañoo déggo jappo ba nopi jappo déggo jappo kër gi ah mu wax déggo jappo wa xam nga ay nit buñu déggo wu duñu mëna jappo ndax déggo moy andi mbolo déggo nak yombut ndax fi len bolo sax pour ñepp ma sé déggo ci len du yomb ikhtilaf mom ku ne xam ni la yazalu mukhtalifina duñu deñ di wuté la yalla wax do ma damay faaw dañuy wuté waye arab ñu wax al ikhtilaf fi ar-ra'i la yufsidu lil wudd qadiyya ikhtilaf tekiwul iftiraq wuté tekiwul tagaliko ndax niñu yalla bindé wuté lañu ci jëm ki ñool ki gatt ki digg doom ki xees ki xéréer ki ñuul ki bokk fe ki melni le non la wutale itam jikko yi ak comportement yi ak sentiment yi ak man bu daan bi yépp non la ko wutale waye nak liñu bokk té muy ñariñu ñi mbolo mi loolu mom dañ ci wara déggo war ci jubo war ci deppo loolu yag na fi wuté bobu yag na fi
borom xam xam bi l'islam yi rek so gisee ñu naan diw sangam moy de nga borom ngir sangam imam malik nga ne imam abu hanifa nga ne imam shafi'i mi nga xamne sax dongom malik la won jangane ci mom imam ahmad ibn hanbal mi nga xamne dongom malik la won ndax jangane ci shafi'i ñoñu seen école yoyu tay pourtant lepp l'islam la waye leg leg nga dem ci bir julli rek ñu ne la imam shafi'i neena li nangam imam malik neena li nangam imam abu hanifa ne nangam te fekk na lañ wuté boko xolé ba ci bir du doon jëmmi atté ba ci bopam du doon jëmmi ci sanal birma ay sawabit yi nga xamne mom du sensé mu ci l'islam julli tisbar ñent rakala wuté wuñ ci malik ne wut juromi rakala shafi'i ne juromi rakala dedet ñom ñepp juwo nañ ci ñent rakala tisbar suba ñaari rakala timis ñet rakala amul wuté koor it wuté wuñ ci baxam sawal ñi ne sawal lañuy wor wéru koor ñi ne deng wéru koor mi ngi nekk ci sulhijja waye ramadan ci lañuy wor cheikh ramadan ci lañu yalla wacc alquran kon wuté bi amul ci ciosan yi ci mbir yi ciosan yi waye wuté bi mi ngi ci bankas yi ci bankas yi ci misal fay ñu la julli mi kat ñom ñepp juwo nañ ci ne ñent rakala tisbar ñent la takusan ila akhiri waye tay bo demé ci bir julli farmu julli bi ki man na ah boy julli kat man nga def ni say loxo may nañ lako nga xabbu tek andi ay tektalam tek waye tektal yoyé rik way bul ke sukkani ko ba japp ne ku deful nona rek julli wut bokku ci julli gi di bokul ci ponk yi ngank julli gi man na farata julli seigne sallu gis nga fenn fuñ ko limé ba limali ci xabdo ak manam sadla ki sadli itam wacce ay loxo ak fum ko meuna tek fum ko meuna manam seuss ci ay tiss la yi xam xamit meunul dogone li rek lañ wara def kuko deful amo jul meunta nek en tout cas bu tego ci xam xam meunta nek ba ci farata yi sax dañ ci wouté ci manam ci limbi bu rek zour sahat ci ban ci fuk ak juroom fe mo ni fuk ak juroom ben wala fuk ak juroom ñaar nangam jofar na fis kon wouté yoyu ci bir lay nek di ay bankas yo xamne meun nañ ci wouté te du yak dara jabu yalla bo demon ci koor mi non nga dem ci aj makka non amna ay façon aj amna qiran amna tamattu amna ifrat te yeb yoy yeb borom ngir yi dañ ci wax ay gisine yu wute kon wute nak jek ma sa fi am wa nak al ikhtilafu ni'matun lil umma la borom mar na fena ki musa salih mom mako waxon ci bi mi tambali tere ba wute borom xam xam yi xewal la ci xet yi xewal la ci xet yi kon tagaliko mom lañu téré wayé téré wuñu wuté kon gis nga alquran bo delo waté kon kisanal waxta si moje ci sababu nuzul ba da ngay dal di dig ay bi bu baax baax top nako nak da jang na ay ba ca la'allakum tahtadun je moy len ci bumuk yalla gi te bu len takaliko dal ni bu len mel ni ñi nga xamne gis nga ma nga len di delo wat ñu bayyi xel yahud yoyu yahudi di dox ay def ay pexé pour bëgg ngeen takaliko bu len nango mel ni ñom ndax ñom kat yalla joxon na len xam xam jox len ay yënd jox len ay téré ñu wuté ci tagaliko rayenté ba gis nga len tay ji wax nga ko sank min lesina farraqo dinahu wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhi farahun amna ak bo xamné lasta minhum fi shay kon bu len mel ñoo bu len roy ñoñu ndax ñoñu yalla da leena dig mbugal mu metté tayit war ngeena fatlikou sen dembu yeen awso khasrej yalla ma wax ak ñom de fatlikou len sen dembu li len waji fatli tay ba tax ngeen bëgg rayenti wat da ngeen ko wara fatlikou tam amal len jariñ fatlikou amal len jariñ moy ngeen gam le dembu ak tay wadhkuru id kuntum a'daan fa alafa bayna qulubikum khalaat len bi ngeen nekké dembu ay non té nékkon ay doomi ndey doon ay nek ay doomi baye bok aw askan waye nek ay non di rayante di tojante ay bop l'islam ñew bokale len fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana té bu lolu amul won bu l'islam ñewul won kon da ngeen tabbi ci kambuk sawara ndax yeen ngi taxawon ci bindu kambuk sawara wa kuntum ala shafa hafratin min an-nar fa anqadhakum minha yalla qatl len ci kambuk sawara go kon bu len nango delu wat sen bop ci kambuk sawara ga fek yeen ngi and ak seeni xel kon aya yoyu
day tektale ne benno gi farata la bil qur'an wa sunna numero ci al qur'an non la ko sunna leralé seigne sallu ñew na ci yeen sallam ñaata hadith la wax yo xamni day wone ne benno mën ta ñak amna ci suñu doom yi leg rek ku ci jang ben hadith bu am solo bu teunk ñaar manam ñenti bat la bu teunk al qur'an ji ay al qur'an yi ak liñ fi wax lepp teunk nako al jama'atu rahma wal furqatu adab salaama ko wax te mo firi hadisi rek mo firi ay bolo neena moy yermane te len li ki nek dako ma'rifa dako manam dako nakilal rahmatun adabun al jamaa mu manam ma'rifal ko al furqatu mu ma'rifal ko ndax al jamaa tax moy bepp xetu mbolo bu and te yalla tax ak nuñ meuna ande nay association nay daaira nay mbotay nay lu meuna don fi ak and ba yalla ko lal ak selal ak and ci deug watawaso bil haqq watawaso bis sabr fi ak moko lal rahma rek lay jut ci ñom yermane rek moy waxtu nek dañuy am doole waxtu nek dañuy bëggante waxtu nek dañuy mëna songu seeni mebet ak seeni naal man ko jagg te ki suuf te duñ son sahaba yi li defena barki dem lu ñu fatte khaswatu badri al kubra ndam lolu ñu amone ci seen non lan mo leen ko may nongo bolo nek ben top ci ginaaw seen kilifa pourtant bañ démé uhud day uhud xare ba ci top rek yagul dara soreewul lu ñu amone ci nam ci badar rek am nañ ko ci defet kéro uhud lutax tagaliko ak ñak teunku ci batu ndigal kilifa kon bindi ci wara wala jang bari na mom bari na ci alquran nak bo de ci ali imran bobu ay bi nek waxtismo bi nek andi na ci ay bari yo xamne ci netali bind di ci andi bind yi nga xamne mom lañ wara jangé ci ghazwat uhud bobu nga xamne defet ba dafa metti lol ndax xare bo xamne dem nañ ba ag ci jimmi sallallahu alayhi wa sallam ba gañ ko ci je gañ ko ci tank ba deretam genn bam nan aw nit ñu takal seen deret seen yonent deret ñuy taxé ñuy mëna taxé ba yalla melni ku ko yett nan ko laysa lak min rabbi shay lolu mom sey neewu ci yalla mom mu mbugal le nak mu ñak le ne mbugal du dara ci mom yow dal defal li nga wara def rek te bayyi le nak yalla lolu buñu teunk won ci digal la bam leen waxé ne tok leen fi te yam fi lu ngeen mëna gis bu leen wacc bu ñamon fofu kon ku ne xam na ne jafé jafé du am waye nak bañ démé ba xëccio watana hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa 'asaytum min ba'di ma araykum bobo lay lay xew xew échec am échec ndax sama ta legi jangou wala tanaza'u fa tafshilu bu mbolo mom bu xëccu amé sen bir rek échec dal di ñew échec moy mam defena abdou assisi su ko da firé da koy firé ci manam yon jox batou yon jox fa tafshilu neena moy ngeen yon jox da yon jox moy batou wolof bi deug moy échec du ngeen ñem ci échec wa tazhabari hukum sen katan day dem doole jigen amone ba taxone seen non wek len naw len doole jogi dañ koy ñak kon l'islam mom alcorane mom leral na nañ li nga xamne ku ci jaar bolom jullu ñu buñ ci jaaré dañ gëna bolo teet seen non duñ am fuñ len jaar ndax buntu du am bay mëna yaq seydu and kon farata ji mom yakarna ken wéranté wu lim wax ne darura la itam darura ijtimaiya la itam lolou itam ku ne xamna ne suñu borom lum faltal lu nek day don lo xamne lu meunta ñak la ci doom adamé darura moy diñ wax contrainte obligation lu war manam lo xamne du dundu be ko laaj buñ ne darura ijtimaiya nak moy lo xamne doom adamé ci bopam mo meunta ñak and ak morom doom adamam da ko soxla ndax li tax moy yalla dafa bind doom adamé yi wutal leen djel am am yi ak man man yi ak xam xam yi takale ko ci bir doom adamay kenn ko ne ci ñun rek man nga ko xol sa bop yere yi nga sol tay ay katan yu bari ñoo ci dajale ay jëf yu wuté ñoo ci dajé mbub mi soga soti melni mel nga sokko mëna sol ba mëna jax sok nit ñi du rek teer bi rek ko defar ba melni mel waye dang koy tambule ci bagn ko jiyé mu nek vatéen wala mu nek tissi buñ wit luñ wit acci ko yobbu ko ci usine yi de nga manufacturer ko def jaarale ko fam wara jaar
budé luñuy ciub luñuy ciub ko budé luñuy luñuy ciub luñuy ki ko défar ko ba mel na wara mel ba soko jox nak ki nga xamné mokay ñaw ko kay ñaw ko ñaw bo xamné bu mu ci ayib la ba nga man ko sopp budé petit mère bi ñax ko misal légui xeyul xey rek don tabax ay mol lañ bolé mais mol yoy ñu bolé itam dafa am architecte bu xalaat né ni la petit mère bi wara mel ñu wuti ab maçon matom mom ki tabax dem wuti ñukoy jappalé bam na pay bañ tabax ba def xottu bâtiment yi doyu taxul ñu man ko dëkke dañu né nañu wuti walu dénga plombier yi walu électricité walu hein ministère métallique kenn ku né borom métier yoyu kenn ku ci nek soxla nañ la ngir kër gi mëna doon kër gu mel ni kër wara mel ngir do war më fi dëkk lolu moy wone né kon am am yi ak man man yi ak xam xam yi yalla boole wuko ci kenn wala ci benn mbolo da ko takale ci biir do ma adamay moy li wax ci alquran ne nahnu qasamna baynahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin lutakh liyattaghidha ba'dahum ba'dan sukhriya sukhriya moy ma seddale nonu dundu bi ki am alal ki am dole ki am xam xam ki am man man manalen nak kenn ci yeen amul sañ sañ tok bedde ko rek ne dana damay dundu man dong lima soxla lepp ma diko am walis may soxla wa sama rabbi dama dama mune kon borom xam xam bi ak borom am am bi ak borom man man bi han ak manam ñom ñenti katan yoy yep dal nañu boole seen katan yoyu ngir mëna liggey luy tax suuf ak adina mëna wey di am ba kéro yalla yewal boftu bi ndax do mar mel da ko tecc ko suuf ngir muy dundal suuf ngir mu nek khalifatullah fil ard wasta'marakum fiha ansha'akum min al ard wasta'marakum fiha wa yalla neen man ma len créer ci suuf bayil len fi ngir ngeen dundal suuf te dundal suuf ken mënu ko def yow dong kon faw ay force lañuy bolé mo andi association yi ngeen di créer ak jam'iyat yi ak mbolo yek daire yek yep lolo ko indi moy bolé am am yek xam xam yek ak man man yi yep def ko mu nek benn ba sey blat ne won na mboro mu ne lañu sekk moy seen adina ba lañ ca mëna jariñu mën ca jariñe dañ koy yew bam nek wenn sey ba fuñ ko ne ci ribe rek su buntu waru be ko ubbe moy faaw bi yow ko bam nek wenn sey joxe na ci misal bo ci boba jamono ci lo xamni sax boba xam xam ak sey gul fi max tay boba sa appare bu ndaw bi rek nga yor sik salu mi rek fi mu tok ni tay bu ko nexé bu bëggé dem Sénégal mëna ci dagg biyam fi mu tok xam kagn lay départ kagn lay ag kagn lay retourner su bëggé dem Brescia gi mu joggé tay ji mëna tok fi mu tok xam train bi ko yobbu ban heure lay doon kagn lay ag ban binaar yo lay taxaw ndax retard na lepp mëna ko xam ci application bi nga xamné mo na ci biir leneen lu bëgg xam non jëlale na nak réseaux sociaux yek ak yoy ci da dang koy misal ci téléphone bobu jamono ak saxar ci ñaar yu la ko misalon dafa ne téléphone ak boom dong la bobu 12 ngay composer sa numéro fixe ngir am numéro téléphone bo bëgg am ci Sénégal mu ne waye su 8h gi tay ci suba nga jël sa appareil téléphone wota ci numéro bobu 12 bobu jot pass suba numéro bo bëgg xam ak fu mëna nek ci Sénégal dañ la ko wax mu ne lutax ñu lo mëna am mu ne ndax ñoom dañoo fexé ba lañu bok ñu yew ko ba def ko wenn say motax ñu man ca jariñu saxar ci ibrahim do nga lay jaar waxnako mu ne saxar ci ibrahim lay jaar waye tay neena bo demone ci gar bi bo ba Sénégal la wax de yi xewagut boba jërul ngeen dem ci gar bi sax legi tokal fi togal fi nga tok rek wa ubil sa appare da na la wax ban train ngay jël kañ ngay ag ak ndax retard wala deb mu ne lola bok gën ko bok yow ko mu nek wenn say motax nit ñu man ca jariñu man ca jariñu mu ne ñun nak fofu nak moy nak lubbu mawdu' bi nak tam waxtaan wi nga nak moy tariixa yi nak ak sen ak l'islam mu ne ñun nak liñu bok muy diiné l'islam yi nga xamne mënu ñu ko seddo ak rew mi nga xamne dañ ci juddu te jamonon ci rew mi rewum Sénégal ñun ñep ñep ñun yaaka na ñep sax ay sénégalais ñun ñi fi tew ñep ay sénégalais ci grande masulit ñu ëpp ñu itam ay dinit lañ même bu fekké dañ nan sank bi señ abdoulaye di jang bu tuddé señ fallu nga gis ñu yëkëti la wax
bu tuddé manam Cheikh Aboubakar si ñu yëkëti loxo bu tuddé Baye Niass ñëkëti loxo lool su fekkonté né dafa da noppi rek waxu dara tuddut kenn xana rek yëkëti rek jàngal Qur'an rek yam ci ci misal su baba man nga baña xamé né ki mourid la wala ki tidiane la wala ki layen la wala ki qadir la wala ki ñessel la man naam sax bimu tuddé Cheikh Sidadji Malick amna ko xamné am mourid sadikh la yëkëti loxom mu tuddu cheikhul khadim apiyane deug yëkëti loxom parce que ko ke degg na né mag ñi seen ñangalé du ñangalé mu takaliko du ñangalé mu wuté go xamné day jur ki fé la far par parlo tax par parlo nak dafa bokku ci li yaqku and par parlo té mag ñi dañ ko téla dindik seen digënté mag ñi nga xamné ñoo andi won tariqa yi Sénégal ndax tariqa boko sété ba ci bir ci l'islam la gennul len l'islam day lay nak lu maggi nak lu foro for amna sax ci borom xam xam yi geussu ci diiné ci alcorane amna fuñ koy genné lek ci alcorane di wax né tariqa manes nako sukkandiko fof waaw bo dem ak surtout yunus amna ay bo xam sama day wax ak nit ñepp di wax na yeen nit ñepp yunus sallam andil na len sharia andil len luy safara seeni jangoroy xol andil len nit njub bu and ak yermande nit ñi la wax de nit ñi bi mi wote nit ñi la wo waye bamuy jexal nak daf ko jaglel ñi gem yalla ay bobu deg nañ ci ne tariqa ji mag ñi doon taxawé ci Sénégal lu am ci slay la ci diin ya ayyuhan nas qad ja'atkum maw'idatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi s-sudur wa hudaw wa rahmatun lil mu'minin maw'ida moy shari'a amna ko xamne mom day wax ni man dal teunkuma ki tariqa man dal ma ngi fi rek ab deng muhammad yu la dal am ñu xamne lañu wax man duma jël wird duma wazifa duma makhus sama wéneul ci yow duma lazim man dal ab julit la rek dina julit di wo def yeb shari'a dal man ci la yam do bax na batay ken duko sik ken duko dara nak tank mi ngi teunku ci shari'a am amul ben jafé wa shifaa lima fi sudur ni nak ni moy méthode bi nga xamné wala méthodologie bi nga xamné nit yalla yu bax yi biñu jangé sharia ba deug dañu xamné sharia amna haqiqa haqiqa du lam lu dul haqiqatu sharia rek shari'atu alhaqiqati ak haqiqatu sharia sharia mo am ay haqa'iqam ay realitym yo xamne yalla da koy neub ñi won ko ñi manam jamm yalla gune muy julli mi ci misal bu ngeen wax legi ak koor mi amna haqiqa muy batinam bo xamne tay bo samonté ak zahiru sharia bi diko julle ñiñ la ko jangale ci téré yi di matal rukun yi di matal ponk yi bo selmale ki sukkandiku ci sharia rek señu la wax na yow amo julli ci sharia am nga julli waye nak lay tax nak yalla nangu julli ga ci bir lay tax yalla nangu koor ga ci bir lay tax yalla nangu aj ga ci bir ak azaka ji nak lolu haqiqa la haqiqa ko jang mag ni nak fofu lañ sukkandiku moy wasifa'un lima fi sudur ay min amrad alqalb albatina min raza'id alqalb yi nga xamne da fay buuf bof ci xolu nit te bañi faratal julle koor ak añ makka ak yeb ngir yoyé deñ ci mom motax yalla faratal nit ki julli te bayiwul lu bon reegi ci xolam ki ñaan nga ci xolam ngissal nga ci xolam bëgg dara ñaan ci xolam bëgg aduna nga ci xolam ila akhiri koku bu dé julli ci sharia mom du ko wax dara bu fekke julle lu wër la ci sharia amul problème waye nak ndax haqiqatan fil haqiqa yalla no mëna julle lolu nak lay tax nit ki man ko assurer bopam
moy mu jaar ci tariqa motax ñom dañ ne shifaa'un lima fi suduri joju ak hudan wa rahma joju hudan rahma ji moy resultat bi waye shifaa'un lima fi suduri bo faaw nga jaar ci sharia mawida mën ta ñak jaar ci shifaa'un lima fi suduri moy il faut nga sukkandiku ci méthode bo xamné ki la ci jaarale day xam say jangoro yi bir suñu gaay bax yi bo tambulé ci ñi nga xamna ñoo andi tariqa yi ñoy borom tariqa yi nek Sénégal ndax ñi mag ñu bax yi nek Sénégal dañoo ñoo dafa am ñuñ aw fa am ñuñ wootu waye bu né tariqa tidiane ci misal Cheikh Ahmadou Tidiane Abdoul Abbas mi nga xamné ci mom la jaar ku na xamné né kuy xam Yalla wala ngay ag ci Yalla wala ngay bëgg yoonent bi wala ngay bokk ak mom baax sé ci mom dëpp dafa dund sharia ba jeex wal bëti ko dund haqiqa ba Yalla may ko mu mëna jakarlo ak sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamne moy borom sharia di borom haqiqa tax mo fi wut Yalla ci yoy mu may ko ndigal mu taxawal tariqa kenn duko créer amo ci ndigalul khas lu bay ko ci sallallahu alayhi wa sallam mbolam borom tariqa yi ngeen fi deug yeb Abdoul Abbas Cheikh Ahmadou Tidiane Cheikh Abdoul Khadir Jilani Abdoul Hassan Shadali ak ñi dul ñom tax ñoo gëna siiw ci ñun ak tepp ta tariqa yi lu bari la ku ci sa tariqa wër te ñoñu bokk nañ ci ñi gëna wër lay tariqa biñ ko la daan taxawal da ngay jaamu Yalla di jaamu Yalla di jaamu Yalla ba jakarlok sallallahu alayhi wa sallam yaqadatan la manaman ni ma jakarlok yeen beut ak beut mu wax la ne la joxna la ndigal nga taxawal tariqa nang jox ko wirdu bopam bo nek jox ko ndigal mu diko joxe kon tariqa dul woyof kon ci bir l'islam la nek nit ki manul taxawal tariqa te donul julit ndax ponk yi ngank tariqa sa nak moy alquran ak sunna ak ijma ak yoy ñu xam yep ci walu diine